Ramadaanu saa yoo dikkatee indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak ranjulaan Ramadaanu saa boo nee sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nangu ñaan. bismillahi irrahmani irrahim alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah nabiyina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa man wala. ci bunt bi ñu nekkoon muy al askar, xam ngeen ne fan yi yëpp ñoo ngi woon ci al kalimatul arbaa, muy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. dikk na ci saxiixu muslim ci xadisu samuratu bnu jundub radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ahabul kalaami ila allahi arbaun subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar laa yadurruka bi ayihinna badaat. mu ne wax ji suñu boroom tabaraka wa taala gën a sopp ci wax yi mooy ñeenti baat yi subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. ci suñ bind yi weesu benn bu ci nekk taxawoon nañ ci yaatal ci la jàpp di ca waxtu wa, muy subhanallah muy tasbix, walhamdulillah muy taxmid sant suñu boroom, wala ilaha illa allah muy tahlil wéetal suñu boroom, wallahu akbar muy takbir muy màggal suñu boroom. baat yi moom la gën a sopp moom suñu boroom tabaraka wa taala. digée na ci ay yool yu màgg a màgg ak ay yiw yu bari ci àdduna ak alaxira. ab julit bu am tawfiq day màng ab dundam, day jariñoo ab dundam ci baril tudd yàlla, rawatina nag di ko tudd ci baat yu màgg yii. yonent bi alayhi salaatu wassalaam ni mu dëkkee ci saxiixu muslim nee na la an aqula subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma talaat alayhi shams. yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na mu wax baat yi day moo ko gënal mbooleem loo xam ne ci àdduna bu jant bi fekkee da koy tiim ci ami àdduna, maanaam àdduna ak li ci biiram lépp daal mu wax baat yi moo ko gënal, ndax li ci nekk ci aw yiw àdduna ak li ci biiram tollawut ak moom. dikk na ci ngëneelul baat yi ba tey di nga xam ne Tirmisi soloo na ko jële ko ci Abdullah ibn Mas'ud radiallahu anhu mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bi ñu ma rañaane dama romb Ibrahim wala dama dajeeg Ibrahim alayhi salaam ne mu ne ma maa ngi lay yóbbanteem nuyoo ci saw xeet, na nga leen xibaar ne àjjana day suuf su teey fa nekk, maanaam suuf su nangu ak ndox mu neex, te ay deq la yoo xam ne yu neex a jëmbat la nag mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar. Ibrahim alayhi salaam loolu la wax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko loolu mooy njëmbatum aljanna. kon soo ko dee wax rek yaa ngay jëmbat ay garab ca biir aljanna. bokk na ci ngëneeli ñeenti baat yooyu itam ñoom pakk lañu ci ki koy wax. pakk mooy li nga xam ne kii xare jàkkaarloog noon bi moom la yor di ko fegoo boppam ci jaas yi mu koy bëgg a dóor wala xeej yi muy jëmale ci moom. baaraas daal lay doon. mu ne nag baat yi pakk lañu. hadis boobu xaakim ak Nasaa'i solo nañ ko ci jële ko ci Abi Hurayra mu jële ko ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. yonente bi ne xusu junnatakum jël leen seen pakk. leen ñu ne ko yaa rasulallah min aduwin xadar, ndax dafa am noon bu teew bu ñuy bëgg a dajeel. mu ne déet xusu junnatakum min an naar, pakk bii ma leen di wax moom sawara lay fekk. daal ne mooy subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar fa innahunna yatiina yawma alqiyamati munjiyatin wa muqaddimat wa hunna albaqiyatu salihat. mu ne baat yi di subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allah wallahu akbar
yowmal xiyaam dañuy ñëw di musal ki ko daan wax dañuy ñëw itam di ko jiitu di ko gàttandu mu ne mooy albaaqiyaatu saalihaat baat yi ñoom ñooy cosaanul topp yàlla dañoo làmboo maanaay turi suñu boroom yi tabaraka wa taala ak melokaanam yu kawe yi looloo tax lenn ci boroom xam-xam yi ne mën naa am looloo tax mu am sirru mu am secret bi mu am ci ngëneel lu mag lii nga xam ne moom moo ko jagoo moom ñeenti baat yi moo tax lenn ci boroom xam-xam yi moom la ñu firee albaaqiyaatu saalihaat ji nga xam ne suñu boroom tudd na ko ci alquran ñaari yoon donte yeneen boroom xam-xam yi nag dañ na moom jëf ju baax ju ñuy def ci lislaam rek dugg na ci albaaqiyaatu saalihaat waaye baat yi nag kon moom ca jiitu la suñ boroom daa wax ne almaalu wal banuun zinatul xayaati dunya wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun amala nee na àdduna day alal ak njaboot mooy ab taaram waaye nag albaaqiyaatu saalihaat yii nga xam ne yuy des la te nekk yu baax yiy des day moo gën fa sa boroom ci ab yool te itam mu gën ci lu ñuy yaakaar loolu ci suratul kahfi la ci suratu maryam mu waxaat ne wa yasidul laahu lasina tadaw hudan wal baaqiyaatu saalihaatu xayrun inda rabbika sawaban wa xayrun maradda suñ boroom dana dolli ñi nga xam ne ñi ngi jéem a jublu dana leen dolli ak njub saxal leen ci ak njub waaye albaaqiyaatu saalihaat yu baax yi nga xam ne dañuy des day ñoo gën fa sa boroom ab yool te itam ñoo gën ci ab delluwaay lu nit ki di yóbbuloo di ko delloo ci boroomam la ci gën mooy albaaqiyaatu saalihaat te boroom baat yi moom la wala ci la bokk wala ba dara jiituwu ko ci kon nag ñuy baril dëgg la benn bu ne danañ ko ber di ko wax allahu akbar ak subhanallah ak walhamdulillah ak wala ilaha illallah waaye di ko boole di ko wax nag ñeenti baat yi nag loolu itam lu mat di def la moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne moo ko gënal adduna ak li ci biiram subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar nee na noo ko toftale rek nag baax na boo ci jiital ak boo ci teg rek amu ci dara loo xam ne lu ci soppi dara la kon nag yàlla nu borom bi tabaraka wa taala nangul suñu jaamu yàlla te jéggal nu suñuy rëcc-rëcc te defal nu tawfiq ci sellal wa sallallahu wa sallam ala nabiyyina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain sayodikate indil nu ay yëg-yëg yu yees yaayaatu yaay ak rañulaan ramadaanu saabone sarax xol yépp féex yaa am njariñ ci sa biir la yàlla di nang